fu ndox mi mën a yëg ci kaw foo koy jàmbate fan nga koy jàmbate. gis nga location li muy metti conditions yu baaxul yi nit ñi di louer moo gën a metti location loolu benn la ñaareel bi ci des tey bu ñuy wax ay coowal suuf ay Mbambilor ay Tivaouane Peulh ay Sangalkam et cetera mooy parce que nit ñi bëgg nañu am kër bëgg nañu génn ci xat-xatloo bi nekk Dakar mais yombul xamul tax yombul yow booy dajale 500000 par mois wala nga dajale 500000 par ñetti weer wala nga dajale 500000 par un an. benn politicien mën a xëy benn suba man wax naa la man téye na am naa ay kayitu këru benn waay boo xamante ni bii je l'ai même dit à Pape Alé Niang. am na benn kilifa politique boo xam ne Khalifa man kayitu këram yu mu am ci Diamniadio bi ko féete na le 100 parcelles téeméer nangam ak ay doomam ba noppi créer yeneen i entreprise au nom de son fils tuddee ko naneen c'est-à-dire que ay hectares lu mat 7 hectares 10 hectares benn nit moom ko dagg ko ay parcelles impôt et domaine defaral ko ay këyit foofu moom directeur impôt et domaine. monsieur Diagne maa ngi koy nuyu bu baax de passage taalibe la nit ku yiw la nit ku sell nit ku jub Khalifa. l'islam dong moo ko ñor way juróom wu jigéen bokk ci famille njëgën bu Cees gars yi xam nañu ki ñu tànn de def na premier bilan am ci li mu soxla ci ay milliards at mi pour mën a waaw li des nag moo ëpp li mu recouvrer gul li des moo ëpp mais fi ma koy orienté mooy ci moom impôt bi mu jiite ci boppam na fëgg dossier ñi fa am kayit ñi am kayit tabaxaguñu ñi am kayit tabax ba noppi gis nga bu awee ci côté immobilier kese li mu ci mën a recenser dina couvrir moom li ñuy xaar ci moom ci at bi donte li des moo ëpp nag li mu couvrir li mu ñu présenté wax ki dem semaine bi passé mu dem ci côté bâtiment yi Khalifa ba amul bâtiment boo gis fii Dakar pratiquement ki ko tabax da koo tabax ni à usage d'habitation maanaam dëkkuwaay la au fond location la donc usage commercial la gis nga bu ñu defee ay enquête ba ñu loger ci kër yi wax leen en réalité li nekk ci kër yi Khalifa bu doon téeméer ñeent fukki dong la impôt di jot ci kër yi wallahi yàlla xam na ko bu doon téeméer ñeent fukki dong la ñu jot des na 300 yoo xam ne jëluñu ko ci occupation yi ci fay impôt bi ci mensonge bi am ci biir moo waxee mensonge da ngay déclarer ni sa kër à usage d'habitation la fekk na usage commercial la da nga ko louer pratiquement même bu dee benn appartement sax da ngay sous-louer benn chambre bi war nañu xoolaat ci loi bi ñi tabax R+5 ñi tabax R+6 et cetera bon c'est vrai que ñu ngi ciy liggéey ñu ngi def lu ñu mën mais def li maanaam li nëbbu moo bëri donc def benn proposition de loi à l'Assemblée nationale pour ñu wàññi loyer bi lu mën a nekk la parce que rigueur lay laaj dong lay laaj. li fi amoon nag duñ ko nangu duñ ko def jooju fi nekkoon day jeex de. loolu moo war a jeex. mais yow chaque jour booy jël exemple da nga naan Arabie Saoudite moo ñu gën a développé. Turquie moo ñu gën a développé. Dubaï moo ñu gën a développé Qatar moo ñu gën a développé amul manifestation dëkk yooyu amul manifestation te ñoo la gën a développé parce que boo amee lu leen metti am nañu forme bu ñu koy exprimer ñoom te ñi leen jiite dañuy fexe sax ba dara du leen metti mais dañuy jël loi de xale bi je vais te dire une chose xanaa xamoo même organisation aide pour dimbali ay nit sax boo ko bëggee def Dubaï da ngay am autorisation par exemple Khalifa Fall ak njabootam dañoo dëkk ci benn kër may dajale comme ni ñuy def ci Ramadan bi fii Sénégal. mu bëgg a dajale xaalis ay fonds yu jóge ci ay nit pour ma dem dimbalee ko famille Khalifa Fall ak yeneen famille yu mu bokkal quartier mais loolu pour nga def ko sax da ngay am autorisation gouvernementale. ba pare après am réew day am yoon gis nga bu ñu delloo si rigueur boobu yàlla mi ñu tim xam na ni yëf dina changer man maa la wax loolu. dama lay jox benn exemple yow fii MMD Média nekk fii nga nekk nii. man 2012 laa ko luy woon ba léegi mooy année bi Macky Sall wàññi woon location yi. bi mu fi toogee. li ñu doon fay 2012 ba léegi moom la ñuy fay
et pourtant du benn espace bi dong lay exploité. am na beneen espace bu may yeneen espace bu may exploité Dakar peut-être. mais Khalifa foo doon fayee tey foo doon fayee 100 000 francs. fay nañu fa 150 000 xam nga loo ci mën a dégg mooy am na ñoo xam ne li ñuy def ñoo ko tey dañu jubadi. le fait que ñi yokk ñi. ba am na léegi ñoo xam ne lañu la amoon la ñu saxaloon comme loi 2012 ba léegi fee diwul. amul changement nee naa la fii ngay exploité MMD 2012 ba léegi fukki at ak ñaar maa ngi fii la nga doon fay ba léegi ngay fay. kon ñoo ko tey dafa amul rigueur. billaahi bu ñu ci dugaloon ñaari nit kaso ñetti nit. parce que ku tabax da nga bëgg ku luwe mais bu fekkee nag justice amul dil moo am diggante promoteurs yi ak huissier de justice yi da ngay ñëw huissier bi defal la benn këyit nga ñëw jox ko nit ki ni ko fa yow ma 2 mois dañ lay génnee amul benn droit nangam nanguwoo déglu benn explication mu am benn collaboration de deal bu diggante huissier de justice ak locataires yi ak kii ak bailleurs yi. boo xam ni da leen di wóor ni huissier bi moo nekk ci justice am doole mais anam bi ñuy torturer nit ki jaaduwul.